xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bu ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne dañuy ñëw tënkal leen li nga xam ni moom moo gën a fës ci ay xibaar. mbirum borom ñaari tur yi ca Linguère jàppaat nañ fa yeneen ñeent nit ci loolu day ab cadre buy liggéey ci ab entreprise bu siiw lool ci wàllum BTP daat yi bokk. liste kon ci nit ñi nga xam dañ leen interpellé ngir acte contre nature mi ngi yokk ca Linguère ci loolu yi commissariat urbain ba daan nay procédé à l'arrestation de 4 autres suspects mu bokk ci ab cadre ci ab entreprise buy jëm ci wàllum BTP ñu daal di koy xam nag jamono ji kon ci ñu ni jàpp tollagul na ci 22 personnes. bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xam ni moom la ñu am ci ay sources day ki nga xam ne moo di R Bousso di ab commerçant à Barkedji Kaagay di ab vigile à Daaru Salaam Melax ak Emouba nekk koo xam ne nag doomu benn réparateur de téléphone la à Linguère et HL Diba cadre dans une entreprise de BTP ñoom ñi ñëpp daan nañ leen di jàpp tey jii ci li nga xam ne nag moo di élément yu commissariat urbain de Linguère. l'enquête bi nag kon ñi ngi koy topp ngir interpeller ñeneen ñi nga xam ne ay suspect lañ bokk ci boobu le réseau des présumés homosexuels ñu daal di signaler kon nag daal 18 premiers suspects yi nga xam arrêté nañ leen ñi ngi toujours en garde à vue ci li nga xam ne moo di locaux yu commissariat urbain de Linguère mu nekk kon beneen mbir moo xam ni mbir la mu doy waar lool ñaar fukki nit ak ñaar la ñu jàppagul ci mbirum borom ñaari tur yooyee ci ONU day Macky Sall ma ngay remercier Ousmane Sonko. ci débat bi mu doon amal ak Pascal Boniface Ousmane Sonko daan nay adressé ab tacle boo xam daan nay appuyer à Donald Trump daal di estimé que nag daal moom mi du nitu jàmm waaye tamit nag daal du sax référence à l'enlèvement du président vénézuélien Nicolás Maduro par le DEA, agence américaine anti-drogue, et les frappes américano-israéliennes contre l'Iran. Selon le quotidien, cette cécile a été accueillie par l'entourage de Macky Sall comme un bon point pour la candidature de ce dernier au poste de secrétaire général de l'ONU. ñu jàpp nag daal kon lu baax la que son gouvernement Sonko ait refusé de nous soutenir. Les Américains auront compris qu'il n'est pas le candidat de ses ennemis maanaam kon américain ci boobu nag daal dinañ xam ni comme Sonko jàppalewul Macky Sall moom du candidat wu ennemi yooyu nga xam ni mooy ñoom Sonko ñu ni mel un acteur de la campagne de l'ancien chef de l'État. ci loolu nag daal les proches de Macky Sall ñoom ñii daan nañuy bëgg nag daal se veulent prudent au sujet du président états-unien Donald Trump peut afficher une opinion la veille et exprimer un avis total contraire le lendemain, ce qui fait qu'il est difficile de prédire à l'avance le sens qu'il donnera au vote de son pays. ba tey ci loolu nag daal ci wàllu optimisme moom ak mise en quelques heures de l'audition de Macky Sall devant les membres du conseil de sécurité de l'ONU ce mercredi à New York sa campagne nag daal mi ngi koy amal kon jamono joo xamee ni mi ngi waaj ngir bëgg a nekk nag koo xam ni dafay jiite Nations Unies. abonné leen activer cloche de notification bi tey ma vidéo bi.